mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm Ousmane Sonko dak mu mel ne xale yi ndaw yeeg ñëpp mag góor jigéen mag ak ndaw daal ñëpp rek ko àndandoo bëgg moom daal neexut a bañ benn yoon kii nii di Ousmane Sonko ba tax na nag tey ci suba vidéo bi ma partagé woon mooy ki nga xamante ne si na nag lii di ab sambu xam mun pourquoi Facebook lal baag yëpp mu def ci Ousmane Sonko kon daal pro daal incha allahu rabbi sunu yaakaar daal incha allah du tas atum 2024 réew mi mel nu ko neex te yow rek lañu yaakaar ñu bañ a dugg ci gaali jeunesse bi toog ci Sénégal gi mën fee tekki am fi seen teraanga dimbali seeni way jur. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis